ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا. الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum. delsi nañu ci seen émission Nourou Zaman tey ci altine ji 4 décembre 2023 ci numéro 316 ci ñaar fukki fan ci jamaadal ula di rakkaati gàmm 1445 ci gàddaay gi. dañuy sof fi nga xam ni fa la nu yemoon ci sàggane julli ak bàyyi julli, ci ni nga xamee ni noonu la grave te nit ñi cof ko daldi ka ñàkkal solo. am na ñoo xamante ni julli ak bañ a julli lanu yemale. loola nag muy ak càggante ak ñàkk a xam rekk, ndax nag julli dafa di santaane borom bi, te yàlla borom bi subhanahu wa taala dige ci xuppee ci. ñu ne la nag na nga moytandiku la lay not ci ay nelaw ba doo julli fajar, ndax am na ñoo xam ni seen problème yépp mooy julli fajar. lekk ba tabarakallahu ci siiseen yeeg wàddeen yeeg mbayeen yi ak mbaayeen yi nga xam ni daal dañuy lekk ba nga xam ni nelaw yi bu ñëwee da leen di not, naan ba tabarkalla. ko defee nag fajar gi bu jotee du nu mën a jóg. loolu lu mat a moytu la, te bokk na ci liy gàllankoor jaam bi bu demee ba dolli ci sukuraat du mën a wax laa ilaha illallah. képp koo xam ni nag yaa ngi génn àdduna te mënoo wax baatu seede yii, xel day ñaaw ci yow. kon nag ñu góorgóorlu di bàyyi xel julli fajar te di ko jóg di ko julli ca waxtu wa. am na koo xam ni moom julli jàkka ja tisbaar du problème am, takkusaan du problème am, timis gee, waaye daal problème am yépp moo di julli fajar suba ca jàkka ja, wala sax jóg même bu dee ci kër gi la nga def ko ca waxtu wa. dinañu ñëw sax beneen yoon ci njariñu julli fajar ak julli suba. diggante jaam bi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ak bokkaale yàlla, ak diggante jaam bi ak kéefër nee na mooy bàyyi julli. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna bayna arrajuli wa bayna alshirk wal kufr tarku salaa, rawahu muslim. boo bàyyee julli yàgg ñu ngi lay méngale kuy bokkaale yàlla, mooy kuy jaamu xërëm. la tax mënoo julli, la dox sa digganteeg julli, looloy sa yàlla. kon dañ lay atteb ku bokkaale yàlla, kuy shirk. inna allaha laa yaxfiru an yushrika bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. bàkkaar yépp la yàlla di baale ba mu des bàkkaaru bokkaale nga indi ko. boo ko tuubee nag yàlla jéggal la, waaye boo ko tuubul ba faatu yàlla ne duma la ko jéggal. ñu koy méngale tam yonent bi ne
moo kéefar ñooy yam, mooy ku weddi yàlla, ashirk wal kufr. ki nga xam ni dafa bàyyi julli bokkaale yàlla la, kéefar la. kon julli ëpp naa ba. mu wax ci beneen xadis moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp ko bàyyi julli te tey ko, boo bàyyee julli te tey ko, mooy connexion bi dox sa diggante ak sa borom dog na. buum gi lay jokkale sa diggante ak sa borom ak diggante ak yonent bi dog na. fa innahu man taraka salaa mutaammidan faqad baraat minhu zimmatallahi wa rasuli. kon bàyyi julli garaaw na. te jaam bi bu demee ba amatul connexion digganteem ak boroomam, amul connexion digganteem ak yonent bi, kooku moom dundu googu dundu perte la. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañuy jokkook sunu boroom saa su ne, am connexion digganteeg yonent bi, waaye sunu digganteeg sunu boroom. mu ne nag na nga moytandiku kon di bàyyi julli, ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ni dafa lay indil ëllëg rëccu. te juróom-ñaara ngi yoo xam ni bàyyi ko xel. mooy ba ca jëkk mooy anna allaha subhanahu wa taala azza wa jalla ya'muruka bisalaa. jàppal ne julli yàlla moo la ko digal sa boroom. ndigal la du jóge ci sa boroom mu digal la ko, te yaakaar naa jaam bi nag lay waree fam mooy jëfe ndigalu boroom bi rekk. soo ko deful mooy yàlla. bu la yàlla digalee defuloo mooy wuute nga, mooy nga ndigalam. te mooy ndigalu borom bi lu ne mën na la caa fekk. ñaareel bi mooy wa anna salaata wasiyatu rasul annabi sallallahu alayhi wa sallam qabla al mawt. li mu yonent bi mujj a dénkaane bi mu nekkee ci sukuraat, ca mettitu wextanu ndee, ca xaalam boobee nga xam ni kenn mënu koo misaal, la mu mujjee dénkaane moom alayhi salaatu wasalaam mooy aleykum bisalaa. aleykum bisalaa wa ma malakat aymaanukum. loolu la mujjee dénkaane. rikk waay na ngeen góorgóorlu ci julli, saxal julli, di ko def ca waxtu ya, ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. du waxtu wu la neex rek julli, du heure bu la neexee julli, di danga koy santi rek nga julli. déedéet. ñetteel bi mooy anna salaata miftaaxu kull xayr. julli mooy caabi bépp ngëneel, mooy caabi bépp xéewal, mooy caabi bépp yiw. kon julli njariñ li ci nekk kenn mënu koo takk. ñeenteel bi mooy ki bàyyi julli moom na xam ni ëllëg mook mujrim yi ñooy bokk loos ca jahannama. anna taarika salaa maa al mujrimin fi jahannam. yàlla nañ ci yàlla musal. ki dul julli wala muy sàggane julli mook defkatu bàkkaar ya ñooy dëkkaale ca jahannama. moo tax ba ñu leen laajee ñoom waa safara maa salakakum fi saxar qaalu lam naku min al musallin. waaye yéen lu leen indi fii ci safara si, lu ngeen fiy def? mbugal mu tar mi, jaan yi di leen mat, ñu leen di lakk di wëlbati, seen der yi di ñor ñu koy yeesalaat, ngeen di yuux. bu ngeen maree ñu may leen betteex bu tàng jër buy bax, wala goudron, wala dëtti wànjar bu ñu baxal. bu ñu maree moom la ñuy naan ñoom waa safara. waaye mettit wu tar wi, mbugal mu metti mi, lan moo leen ko yóbbe, lu ko waral? la ñuy tontu mooy lam nakku minal musallin. daawuñu julli, moo tax. ñàkk julli rek. juróomeel ba mooy anna salaata mukaffira li dunub.
julli day effacer bàkkaar. xanaa xamuloo ni diggante julli gu ne ak morom ba loo fa def ci ay njuumte yàlla daf la koy jéggal donte tuuba ko. boo defee ay njuumte ay bàkkaar diggante tisbaar ak tàkkusaan boo jullee rek yàlla jéggal la. diggante tàkkusaan ak timis boo jullee rek yàlla jéggal la. diggante timis ak gee boo jullee yàlla jéggal la. diggante gee ak suba boo jullee yàlla jéggal la. diggante suba ak tisbaar boo jullee yàlla jéggal la. kon julli am na njëriñ. juróom benneel bi mooy anna al muhaafada ala salaa sabilun li duxulil janna. ki nga xam ni dafa wattu julli booleeg laab yu mat, julli ca waxtu ya, di ko def ca mbooloo ma, koo kii day mi ngi ci yoonu aljanna. na xam ni fa mu jaar foofa yoonu aljanna, loo koy ommat dugal ko aljanna. juróom ñaareel bi mooy annaha awwalu maa yuxaasabu alayhi al abdu yowma alqiyaama min amali. bu ñuy xisaab say jëf, buñ koy audité, julli la ñuy jëkk a vérifier. jëf yépp julli la ñuy jëkk a xool. foofu nag yonent alayhi salaatu wasalaam nee na bu ñu xoolee sa julli vérifier mu baax, man nga am chance ci yeneen yi. tolérance day am. waaw mi ngi mel ni yow mi jóge voyage rek yore ay valise yu mag ak yu ndaw. ñu xool valise bi ci gën a mag, vérifier xool amul fraude, amul drogue, amul lenn lu ñuy tere, ñu ne bàyyi leen mu jàll. bu ko defee nga daal di mucc. bon donte sax am na yeneen yoo làq ca yu ndaw ya, waaye bi ñu xoolee bu mag bi dara newu ci rek ñu bàyyi la. julli noonu la mel ëllëg, ndax amul lenn lu jàmbi di def lu dul ni ak mate dem dana ca feeñ, te yàlla duwaan la boo xam ne ku mu xool say bagage fekk ca forot. te yonent bi ne alayhi salaatu wassalaam bu ñu xoolee julli mu baax, yi ci des mën naa baax ndax duñu ko xool, wala boog buñ ca gisee leneen te lore ko. la ñuy jëkk a vérifier nag ci jëfi jaam bi kon moo di julli. kon nañu fonk julli tey julli ca waxtu ya, te bañ koo faat, di matal laafiya, di ko def ni nga xamee ni noonu la ko borom bi santaane. mu ne nag bul bàyyi julli mukk nag. laa tatruk salaa, mukk bul ko bàyyi, ndax am na ay million ñu dugg ci biir suuf, ñu dugal leen ci bàmmeel, ñoo ngay rëccu, ñoo ngay regretter. tey ñu ngi doon ngéeju rek bu ñu dellu si woon ci àdduna, donte benn sujjóot la ñu sujjóotal ko yàlla. waaye boo boobaa nag duñu ko mën nag, ndax nag rëccu day fekk jëf wees na. mu ne nag julli, ñàkk julli ci jaam bi dund, ñu ngi koy misaale ci kër goo xam ne amul yaay, kër gu amul jigéen. waaw aksarul ashya wajaan manzilun bila ummin. nee na daal mooy wa xayaatun bila salaa. waaw mi ngi mel ni daal kiy dund te doo julli, mi ngi mel ni kër gu amul jigéen, kër gu amul ndey. mu ne noonu la mel ci misaal, ci gàttal rek, ni julli amee solo ci jaam bi, ni mu amee solo ci dundam, ni mu amee solo ci ay jëfam, nga xam ni ëllëg su fekkee rafetal na julli gi, bu baaxee ya ca des yépp yàlla mën na ko jéggal. bu amee ay rëcc-rëcc, noonu mu amee solo moom julli. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen di naafila ci guddi moo xam, wala waxtu naafila ci waxtu julli yi, lu mel ni lu jiitu tisbaar wa ginnaaw tisbaar, lu jiitu tàkkusaan
ginnaaw timis lu jiitu gee gannaaw gee di leen naafila 2 rakka wala 4 rakka yooyu yonent bi ne di leen ko bëril ndax bu ngeen amee ay rëcc-rëcc ak ay yàqu-yàqu ci seen julli farata naafila yooyu lañu jël réparer ko renforcer ko seen julli farata yooyu nga xam ne dafa am ay njuumte. kon nag ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ni ko anbiya yi daan ñaane yonent yi rabbi ij'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a ñaan yàlla mu boole ci ñuy taxawal julli saxal ko waaye di ñaan yàlla mu boole ci sunuy njaboot sunuy sët ak sunuy sët-sëtaat ñoom it ñuy julli di taxawal julli yàlla na yàlla nangu sunuy julli nangu sunuy ñaan bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni waxtu wi dab nañu fi rek la ñuy taxawali incha allahu taala di leen fàttali numéro téléphone yi nga xam ne ko ñu bëgg a topp ci sunu programme siratu nabawiya international 100% rasul wooteel ci 77 531 00 04 wala nga wootee ci 77 283 13 64 seen mbokk seen xarit seen soppe Imam Bathie Samb wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. نيل ما نلنا من أنوار